محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Senegal mbelku ñi jaam ci ram ci ngeen ñaat ga jaam di jomno kudu Yàlla subhanahu wa ta'ala ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salatu wassalam di seere ne mooy jaamu bi Yàlla suñu borom say ndawam di royukaayu képp ku Yàlla man mu ci moom texe ñu ngi ñaan sunu way dawru yedd bar sax yàlla leen yàlla yërëm te jégal leen ci ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faaw ginnaaw nag mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen nekk nañu ragal yàlla dëgg-dëgg ragal te ñu jaamu ko te bañ kaa boole ak dara bokk jullit yi amul lu gën a rafet sutura bokk jullit yi amul lu gën a màgg barke sutura bokk yi amul lu gën a rafet ci takkaay sutura sutura bokk yi mooy jikko yi yonent yi sutura bokk yi mooy màndargam gaañu baax yi sutura day waral nit ki ak cofeel ci digganteem ñeeni sutura sutura day waral meññetum rafet njort sutura day fay sawaraw yàq sutura mbokk yi wuus la wu seer lool di aw doxiin wu ñu yéem wu ñu rafetlu sutura nañ xam ne ak jaamu la jikko lay waaye diine la waaye ak taar la jikko yooyu nga xam ne lislaam dakaa tànn te soñu julli ñu jikko woo ko sutura ñuy demee la sutura dana tax xeet yi li leen di lëkkale gën a dëgër sutura sunu borom tabaraka wa taala melal la boppam moom yàlla ci xadis boo xam ne xadis bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla de ku am kersa la yàlla it ku bari sutura la mooy suturaakom bi da doon yàlla ak a bëgg kersa yàlla ak a bëgg sutura l'islam ci boppam ni ma ko waxee léegi soññee lool ci ñu jikko woo mu bëgg suñu jikko am sutura sa bopp sutura say bopp yëmul ci soññee ci waaye jigéen ak fay moom l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku suturaal ak jullit ci àdduna yàlla dana suturaal àdduna ak àllaaxira kon loolu mooy fay sutura ku suturaal sa mbokku jullit ci àdduna yàlla dana suturaal ci àdduna bu ëllëgee dana suturaal mbokk yi ngir sutura moo tax lislaam yoonal li ñuy wax géttal xam nag ni nit ki soo ko xasee wax ko lu ñaaw
tuumaal ko ci ab deram bu dee jigéen da nga ne ko yow de njaalokat bi nga doon loolu ko wax jigéen wala góor bi nga wax ko l'islam du naan kooku lañ doon juróom-ñett fukki yar lan moo tax l'islam bi pratique julli bi ci ab deram bëggul kenn ku laal deru moroom ba boo waxee nit ki benn baax ci ab deram rek islam daal lay teg ay peine bokk na ci peine yi lay teg mooy juróom-ñett fukki yar la yàlla wax ne képp koo xam ne daa xotti war ma ab jullit lañ ko teg samaaniina jalda ngir sutura moo tax l'islam du nangu njaaloo même xam ngeen ku ko tuumaal nit parce que lan tey da ngaa ñëw fekk ñaari nit ñoo ñëw fekk góor ak jigéen ca kaw bu laal ñu daal di gën daal ne diw li fekk nañu ak diw ñoom ñaar ñu doon sëy ndax l'islam dana leen dëggal yéen ñaar téere da nga ñu da ngeen a tollaañu gis ngeen ko de am na lu gën a doy waar loolu l'islam dana la ñetti nit laa suñu fekkoon góor ak jigéen di sëy jàppal baax li nga mbokk ngir ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne yàlla bëggul ko xoot suuf doomu aadama ñetti góor laa bu fekkoon góor ak jigéen ñu sëy ñoom ñetti góor ñëpp kenn ku ne gis nga sàkkara waa ji ni mi tàbbe ci mbéyum ndaw si nga teg ci bët kenn ki ñëw ne man de wax dëgg yàlla gis naa ko ci kaw waaye gisuma loolu kan la ñu dóor ñetti bët ñoom la yàlla dóor juróom-ñett fukki yar ndax la mooy li tax nit ñu ne fekk ne ya rek daa njaaloo il faut mu am ñeenti seere yoo xam ne ñooy tegandoo seen bët ci njaaloo waaye ci bu ñëwoon dama ne fekk naa leen si nit bu xam ne yàlla kenn ma ne maa ci sa ba ñett ne maa ci sa ba kenn gi noonu dama ñett mu sa waaye fekk naa leen si léegi moom kon ñetti bët ñoom la ñu duma bokk ko ndekee islam ak bëgg sutura ak bëgg doomu aadama di sàmmal ko dignité sàmmal ko deram loola sutura tax yàlla suñu borom tabaraka wa taala yi wanal loolu yëpp ngir sutura moo tax yàlla tëkk képp koo xam ne yaa ngi ñaawal yaa ngi siiwal ay ñaaw siiw wallahi bokki aaya bi julli yëpp war nañ kaa jàngataat ci jamono ji toll yàlla tënku ne képp koo xam ne yaa ngi siiwal ay ñaaw siiw ci sa mbokkum jullit sunu borom nee na kooku kenn mën ko tee ëllëg yow man xiyaam yàlla nga koy waajal mbugal mu tax adduna la inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira fi jamono tool nga xam ne day mel ni léegi tasu ñaaw kii moom lañ gën a sawar ci tas lu baax rawatina jamonoy portable yi jamonoy internet yi yow nga ñun ñëpp xam ne li xew jamono ji day mel ne booy tas lu baax sax nit ñi duñ ko yittewoo ñi demee li ñu gën soxla mooy nga publier ab safar ba ñëpp mën kaa commentaire ñëpp mën kaa wax yàlla nee na da ngeen war indi ko di ñaaw di siiwal ay ñaaw ci seen bokku jullit ngir lan ngir sutur bu yàlla suñu borom dëgg ñu suturaal suñu biir ngir sutura moo tax yàlla di tere tajassus xam ngeen ni yëddu loolu ñi ami mooy xam nañ ko yëddu mooy bu dee état am na jumtukaay yu tax yow boo doon woote téléphone mën nay déglu li ngay wax yow te doo xam ne état lay déglu service yi nga xam ne ñoo yor wàllu communication yi am nañ seenu xarala yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi woote mën nañuy déglu di xam li ngay wax loo xam ne li ngay déglu l'islam day tere loolu jullit bi lépp loo xam ne yaa ngi koy jéem a xam ci moom nañ na nga fexe ba mu xam ne yaa ngi koy xam diw day naan sàngara diw day tux nga ne danaa ko xool ba xam bàyyi ba guddi nga taxaw ko ron fenêtre di xeetu mbaa ngay diglu wallahi yaa ngi def lu xaraam l'islam bëgg ko xool si doomu aadama bokk jullit yi nañ ko bàyyi xel bu baax ñi ci bari jamono ba ñu ngay gëstoo waa laajaka ngir la xam sabaan maa ngi nekk yi doomu aadama loolu ñàkk xam islam ak ñàkk xam tëkku yi wala tajassasu yàlla nee na bu ngeen di yëttoonte tajassus bokk jullit yi moo tax l'islam jikko yi ma tudd tey te muy ñuy waxtaane muy sutura nag bokk jullit yi nii ko yàlla diglee wax na dañ koy defal suñu biir doomu aadama sutura dañaan ko bëgg sutura moo ko may boppam nga su ne man ma amee sutura moo ko may boppam waaye kon nag man sutura moo ko may boppam
moo tax sutura bokk yi day tax ñu am jàmm sutura moom nag nit ko bëggee mënut ñàkk mu tàmbale ci boppam suturaal boppam lu am solo la bokk yi suturaal sa bopp da nga ñu ñëpp xam nañ ni alhamdulilahi rabbil alamin kan moo ëpp sutur suñu borom kenn yàlla mooy borom sutur si mag man mii taxaw fii di wax ak yéen sutur si yàlla tax ma mën a taxaw fii subhanallah wallahi alazim sutur suñu borom moo tax ma mën a taxaw fii yàlla suturaal na ma loo xam ne maanaam yi ñi muy ko xamal su ma taxawee dinaa suñu di wàcc allahu akbar yaakaar du man rek yàlla suturaal bopp ñu toog ne kenn mën a xool li nga def ci ay mbir yàlla nu ko ñëpp subhanallah ndax ko bu ëllëgee yow xew bu ñëpp teew mun la suturaal lam li suturaal ko àdduna enquête moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen di wattandiku bu baax di feeñal ay sutura mbokk yi doomu aadama dana def safaan boo xam ne ku dul yàlla moom yàlla rek ñoo xam ne moo def lii nga xam ne moom bu mu ko nettaliwul kenn rek a bañ a xam waaye léegi doomu aadama xaw ma sutural boppam laa ilaha illallah nga dégg nit naan bi mooy yàlla de bi daa fanaa ne mooy yàlla waaye dama lay gën a passé ay moromam ah bi de lam def lépp ci lu bon wallahi subhanallah ah yàlla suñu borom day mbokk ku mat a sant la xoolal ni ñu suturaale même safaan boobu gaa yi def safaan yi bëri suñu borom moo ñuy jox ñu ndam ngir ñu mën a ngir ñu am sutura allahu akbar maanaam ñeenti safaan yi ci ba dañ bàyyi ba guddi ñëw ndax guddi yàlla safaan ngir sutura wa ja'alna layla libaasa ci biir lëndëm boobu ci leen yàlla di sutura ci biir lëndëm bi de ñu dem def dañuy def safaan bi ba ñu war dugal leen léegi ku dul yàlla du leen gis nga xëy toog baara place ak bii saway nangam ci nangam maa def nangam maa def nangam maa def nangam ak loolu wax yàlla def mu kéwala bu yàlla sutura moo suturaal boppam gannaaw ci mas naa leen fi netti leen dégg naa ab ministère boo xam ne nee na moom li mooy yàlla am na juróom-ñaar saaw yoo xam ne tëkku ci kenn yaayam juróom-ñaar waaye bi kooku lu dëggal wax lu bon loolu ko def ci àdduna war dëkk jooy war dëkk jéggalu nga toog ci rajo naan juróom-ñaar am na kooku wax dëgg yàlla sëñ bi kooku fi yàlla na ci moom dara yàlla na ci moom dara moo tax yoon ko sutura lépp loo xam ne yàlla sutura la ba kenn xamul jur wax da ngay jàpp ne ni ma wax ci ay waay yàlla na ma ko sutura ci àdduna jàpp naa bu yomal xiyam yi yàlla mbaax na bi ëllëg la allah akbar yërmaane ni ay ëllëg la yàlla suturaam ci ëllëg la yàlla boo ñu sutural àdduna ak àllaxira bokk jullit yi ginnaaw boo tàmbali sa bopp suturaal sa bopp nga daal di wéy nag suturaal ñi la yàlla boole bokk jullit àdduna lépp sutura la nañ bàyyi loolu ndax ba àdduna lépp sutura la sa soxna si sutura la hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum yàlla ne yow mënul ko da nga xam yaay mbalaloon sutura sa soxna si yëgal ne yaay mbalaloon sutura sa borom kër gi léegi nit ñëw dina jàmbat këram waaye da nga nit xam ne kër boo ko gis mu ne dégg sutura dafa nekk sutura la ñëpp nañ ko bàyyi xel ñu bëri dañuy weesee ba jàpp nañu rek ñoo am problème waaye fu problème amul moom xamuma ko ci àdduna allahu akbar waaye problème bi nag boo ko nëbbee boo ko ñëpp yàlla nëbbee soo ko nëbbee kenn du ko xam léeg-léeg tey nit xëy këram doo dégg ñu xuloo doo dégg benn ñoom seen kër ñu juba fekk ne kenn ku daa am loo may sa morom am loo nëbb sa morom waaye bu doon kenn ba nga xam sa morom saa boo xew ko kër gi du am jàmm lu am solo laa wax ni mbokk yi ñun nañu suturaal suñu soxna yi li ñu seqal ñoom soxna yi da ngeen suturaal seen borom kër yi li ngeen seqal ñoom na leen def wàllu lii ñu dem ba ci ka nga bokkal di liggéey ka nga bokkal liggéey ka nga bokkal atelier kenn ku nekk ci ñun ñi am na ñu la yàlla boole ñoo xam ne xam nañ ci asbaab kadaalika ñoom xam nañ ci yow daal kenn ku nga xam sa war sa baaxul fas ci yéene bu baax a baax na la yàlla sutura ba kenn xamul sutura leen noonu bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku nga xam ne saa bu defee lu bon ci bu xëyee na ko nekk yi nee na bu xëyee naa diw ay bii li ma def ay bii li ma def te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji ma ñàkk fay la ndax moom loolu mu def yàlla sutura ba kenn xamul waaye mu ngay xëy di leer bopp bokk jullit yi ma wax léegi siiwal ñaaw téef
nañ ko séen ñu ci boppam ku yor sa portable boo mën a ñàkk publier soo mën a ñàkk joxe vocal na nekk loo xam ne njëriñ sax naka la xew ci nekk waaye lépp luy taay fitna la lépp luy xaru sutura ab jullit bokk yi ngeen ko wax ci ko loolu suñu borom da koy wax suñu ko lool bokk jullit yi sutura nag su ma ko waxee loolu tekki wut ne kon boo nekkee ci koñ bi loolu gis gaa yi def neen cell saa leeral koñ bi fi nekk moo koy sàcc ab sàcc li koñ bi nga ne kenn am na sutura déedéet kooku boo ko bàyyi day yàq dëkk bi waxuma loolu rek bëgguma wax ne maanaam lu waay def ci sawar ak bàyyi boobaa kon kenn jàmm ñu ngeen dugg ci xam bi am na boo xam ne mën ngaa war ne ginaar yi moo koy yor xar yi moo ko yor ci koñ bi la dëkk saa bu xëy ko ndax dañ koy bàyyi ñoo ngay xari gaa yi xari waa koñ bi déedéet loolu sële loolu laaju leen ndax mën naa waa ji bu yëgoon ne waa koñ bi xam nga ne mooy seen xar yi mu bàyyi li ngay yàq naan teel na noo ko xam naa waaye moom naa naan teel loolu sutura de bokk jullit sutura taxul nit ki ñu war a teg daane lislaam ñu naan sutura bañ kaa teg déedéet loolu sutura bokk jullit yi da nga xam ne sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ne nit ki su bëggee am sutura mënut a ñàkk mu téewu lam yi soo lam yi lu mu yàgg-yàgg sëñ bi nee na bu soo ay bi jàmm ndax nee na ay jooju nga gis ko waaj ba di ko waxtaane yàlla defal yàlla jox na lay ayib te boo waxtaane ayibam rek mën na nga waxtaan sa ayib nee na it lu mu yàgg-yàgg boo demoon ba gis ayib jàmm sax sëñ Tuubaa nee na da ngay wax sa bopp naan ay sama bët lan moo tax ngeen ne xool ayib jàmm bi xanaa xamul leen ne man am naa ayib ni ñoom loolu mbokk yi lu am solo mu wax dem ba wax ne boo toogatee ci garam place ñu ne diw ah damaa toog ci garam place dégg ñu ne ay seen jiili kii bu ñu nekkul seen jiili am na ñoo xam ne xam nañ seen jiili lu baax xam nañ si moom leneen sëñ bi ne boo toogee ñu seen jiili ci garam place ne ak baax ak bëgg yàlla ak bëgg alxuraan ak bëgg la nga xam ne ci nag nay seen jiili gaaj bëgg àdduna seen jiili gaaj soxor seen jiili gaaj yaa xam ne moom ay yëpp sëñ bi ne mu ngi yàgg yàlla mbutu yow la nga xam lu baax dara gis nga nopp bokk jiili la am su nga ñu bi xam bu doon jotaay bu ñu toog kenn mu ngi bëtukkee la nga xam lu baax rek nga ndax man nii mën naa am li gaa yi xam ne ci man lu baax noonu nga xam ne ci man lu am safa te ni ma li ma dal mën naa am dal la ñu bari ci nit ñi waaye bu doon nag saa boo toogee yow la nga xam lu baax rek ngay wax lu mu yàgg ba bokk yi dara du yàq waaye saa boo toogee nag bu saa boo liggéey ci yàggal rek ñun wala sax yow yaa koy tàmbali yow yaay toog si njiil ka tey wax na dara ah si njiil du yàlla di yonent bi di Sëñ Tuubaa si njiil ab jàmm ci moroom jàmm mën naa jum day wax xam ngeen ne lépp ci nekk mën ngaa jum ci la ngay wax waaye mën naa am ñoo xam ne jumut ñum benn ñum ci seen ji li moom lay jël saa bu toogee garam place moom la ñu waxtaane te seen ji li wax bu baax waaye mën naa am benn ñum dem rek lañu yëpp ngir mën ko waxtaane garam place dama leen joxe ma sax sama firma comme tey moom maa gën a jege dama bëgg wax ne am solo ci doomu aadama ñu suturaale ci ñun ñëpp suñ ko defee yàlla ñu sutura adduna ak àllaxira yàlla ñu yàlla boole ci ña nga xam ne ëllëg te yow ci adduna ak àllaxira ci barke alquran al karim allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta ولا هم إلا فرجته ولا دين إلا قضيته ولا مريض إلا شفيته ولا حاجة من حوائج والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. غاينا سنت شيخ صالح محمد تقين عن خير boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan. Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. gën di abonné tey partage vidéo yi